dal leen ak jàmm ñu koy tàqañ yéenekaay xëyndoo tàmbale ko te mooy yéenekaay boobee naka dikkaat na ci li nga xamante ni si moo di présidentielle 2024 APR naka carte blanche la jotee jox Macky Sall jàpp na ne Macky Sall naka fu mu toll nii naka la mu waroon a def ci réew mi def na ko ca naka nee nañ ko waa góore nag Tribune yéenekaay ne vers un dernier remaniement boo xamante ni si reñu Macky Sall mii ca la ñu jëm ana lan moo tax rek Macky Sall contraint naka ngir rek fexe rek ba retoucher li nga xamante ni si moo di attelage gouvernemental bi nga xamante ni moom la jiite nee na duñu gagné ab élection boo xamante ni si dañuy viser Dakar dong yéenekaay bi ne Macky Sall la mu xamle moo di ku yaakaar ne Dakar dong moo tax nga gagné élection yaa ngi nax sa bopp candidat Benno Bokk Yaakaar APR naka bàyyi na choix bi ak Macky Sall nee nag Macky Sall da def ka ko neex nag nee na Macky Sall xool ka ko neex ka ko saf rek mu dal di koy teg le chef des APRistes rek maanaam jiital APR yi naka moo ngay prêcher rek li nga xamante ni si moo di consensus maanaam xaatim déggoo boo xamante ni buñ ko joxantee loxo nekk xew ëllëg naka mun nañ ci amee ab ndam bu rëy nag ci jamono jooje Barthélémy Dias sa talal na loxoom socialiste yi naka ñoom ñëpp nag ñu joxante loxo ngir fexe rek bëggu nga ki nga xamante ni si moo di Khalifa Sall yor yéenekaay ne loo munti wax it nag kàddu yi jox ci Rombaké nag ci biir yéenekaay bi mun nañ ko dégg nee nag jarul sonn nag mu ngay dànkaafu Macky Sall nee na nag sans Sonko bu dee Sonko bokku ci élection atum 2024 bu dee nag jarul ñuy sonn te xam ne nag élection moom du am ci réew mi ndax moom Cheikh Thioro Mbacké nee nag ay fan yi ni ñëw nag danañ amal ab meeting bu rëy boo xamante ni la ko tax a jóg rek moo di fexe rek ba tabb ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ab ambition de destin yéenekaay bi ne Idrissa Seck ak Ousmane Sonko ñaari ambition la ak ñaari destin yoo xamante ni daanaka booy xool naka bokkuñ yoon yéenekaay bi di Le Soleil dikkaat nag ci gouvernement bi nga xamante ni jamono ji naka passé na aux actes naka examen jëm ci adoption projet de loi bi modifié naka code électoral bi yéenekaay bi fi ñu toll daanaka naka jéego bu njëkk ba dal dinañ koy teg le regard yéenekaay xëy regardé naka li nga xamante ni si moo di kàddu yi Birame Souleye Diop si jamono ji naka teg nañ ko loxo naka moo nga ca garde à vue moom naka lañ koy toppee bokk na ci diffamation mën a wax lu amul naka contre chef de l'état waaye itam yëkkati ay kàddu yoo xamante ni tegginéw rek ay teg ko ci ndoddal président de la république source a nee na naka boobu le garde à vue naka si càkkuteefu procureur lañ ko dal dee amale si jamono ji naka moom Birame Souleye Diop dal dinañ koy teg loxo gannaaw nag accusation bu mu def naka jëmale ko ci chef de l'état moom Birame Souleye Diop moom gannaaw bu ko waa sûreté urbaine dégloo nag nee nañ ko ciix naka teg ko foofee ca garde à vue libération yéenekaay ne gannaaw ba ñu ko defee garde à vue nag yéenekaay bi nee na naka la Birame Souleye Diop wax naka foofee nag ca sûreté urbaine moo ñu ko yéegee nee na naka moom mi nga xamante ni si mooy président groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi moom nag jàpp ne erreur la dal dee def erreur de communication waaye nag moo ngi koy rëccu bu baax a baax laataa naka muy jébbali rek laataa naka muy yëkkati ay kàddu njéggalu rek daal di koy teg nag yéenekaay bi di libération xëy ne koo fasala ñun waaye naka teeru naka gaa tey nañ ko nag bu def ko garde à vue li quotidien mise en œuvre jëm ci conclusion yi nga xamante ni si moo tukkee ci dialogue bi machine ba naka daal dinañ koy enclenché biir naka tàmbali naka jéego bu njëkk ba naka daal dinañ koy teg projet de loi portant révision jëm ci constitution ak modifier code électoral ak code pénal bi nag loole naka président de la république moo ngay annoncé nag ak mise en œuvre boo xamante ni ñi ay bés bi jëm naka te lañ ko fas yéene tàmbali Sud Quotidien di ko feruté naan naka projet jëm naka ci modifier code électoral ak constitution jëm naka ci code pénal boobee Macky Sall dal dinaa acté dialogue ba naka la ñu taxañoon ci dialogue ba naka la ñu bëggoon la ñu waxtaane woon fi ñu doon naka jéego bu njëkk ba dal nañ koy tekk ngir rek jëm a fexe rek boo déema delloo si waat ñaari kaay yi mandat yéenekaay bi ci la dikkaat jëm naka ci loi portant révision jëm ci constitution yi naka réhabilitation delloo si ñaari kaay di Karim Wade ak Khalifa Sall daanaka acte nañ ko ni ki démb ca conseil des ministres waaye naka le quotidien yéenekaay ne assemblée nationale boobee ak éligibilité dem ci Karim ak Khalifa Sall naka yéenekaay bi naka moo ngi si xëy di fësal ay risques yoo xamante ni mun naa bloquer mbir mi Benno moom moo ngi craindre maanaam di am tiitaange ci ñaari adversaire de poids yoo xamante ni si mun na am gannaaw naka bu Macky Sall wanee ginnaaw ba noppi l'observateur ne naka waa APR naka si jamono ji Macky engagé na ci bataille bi nga xamante ni ñoo ko war a wuutu 35 orateurs pour 5 heures de débat naka yéenekaay bi nee na Macky Sall ma xamle ne dina leen gunge ba ca pouvoir ba naka nee na buñ ko toppee rek ay tànkam ak i waawam naka danañu gagné nag nee na il faut que gagné arrêté di démarcher ay responsable nee nag choix ba nga xamante ni moom la nar a def nag du toolu xamante ni si da koy def rek ci coobare boppam wala sax di bëgg xolam waaye nag dafay doon loo xamante ni mbirum état lay dong nee na du bàyyi kenn koo xamante ni itam dina yàq réew mi nag yéenekaay bi nag ne Diouf Sarr ak Abdou Aziz Diop ay candidat à la candidature lañu chef d'état boobu nag dina dal dee dalal ki nga xamante ni moo di waa coalition Benno Bokk Yaakaar ni ki altine bi ñu dégmal benn réunion nag jëm ci bi seen bureau national boobee nag programme nañ ko fii ak fukki fan ci kanam li des suñu kanam ak li nga xamante ni moo di présidentielle 2024 enquête yéenekaay ne juróom-ñaari weer dong la moo tax mu tuddee ko ni 7 mois chrono daanaka nag amagul toogaay nag fi ñu toll nii nag gaa geetaroon nañu si jamono jooje yéenekaay bi ne Birame Souleye Diop nag daanaka booy xool arrêté nañ ko mu nga ca garde à vue wax ci tàggat yaram ak wàllum suñu làmb nag dalal ki nga xamante ni si moo di Eumeu Sène ak Tapha Tine yéenekaay bi ne na arène bi nag yënguwaat na Eumeu Sène ak Tapha Tine dal dinañ koy taxawal ci weeru novembre bi ñu dëgmal lañu daal day segg nag si jamono jooje làmb bi sàjjati na ñoo ko déggandoo jaangeen jëf bu ëllëg